di leen siyaar bu gën a sell fas yéene yëkkati kàddu yi nga xamante ni sunu jëwriñ Serigne Dame Mbaye di jëwriñu fédération Touba Veneto bi moo ñu ko sant ngir ñu ubbee ko waaye li muy koy sant itam dafa am kàddu cant yoo xamante ni dafa ni naa ko jiital ci ay kàddoom ndax tey jii dañoo gis loo xamante ni dafa kawe sunu njort ndax li tax mu kawe sunu njort mooy dañoo naal bis bi di ko waaj am luñ ci yaakaar doon xaar ab dëkk daal di gis am réew mel na ni màggal wala ak cant miin nañ caa gis fukki kaar di fa daje te du cant yëpp cant gu mag lay doon waaye fukki kaar déparé ci benn dëkk ñoom ñëpp ànd jëm ci benn bërëb tey lañ ko mës a gis. tey lañ ko mës a dégg itam. loola nag daf ñuy fëddali di ñu dolliwaat ak cant ci liñ doon làmbatu ndike loola ndax bi ñuy ànd ci yaatal gi nga xamante ni waa Brescia ñoo ko sàkku jamia bi wax ni nii ñu daan waajalee oto juñu bi ren dañ koy génne ñu nangu ko bu baax a baax sant ci yàlla te xam nañ tam bi ñu koy sàkkuñ ko ci ak télé waaye jubloo yaatal liggéey bi rek moo taxoon ñu di ko def ñu ne kon nañ ko def ngir jëmmi Serigne Touba jëmmi Serigne Touba gi itam mooy kenn ku ne xam ne Italie mboolem diaspora bi foo fi tudd yëngu ci yoonu murit ñoo la man loolu la yàlla dogal mboolem diaspora bu ci Italie mënee itam boo ñëwee ci réew mi fu ñu fi yëngu ci Serigne Touba doo sañ a joxoñ kenn teg ci Brescia loolu la yàlla dogal loola nag biñ ko gisee xam ne dañoo ñëw rek fekk ko fi dañoo gis ne kon tànnub Serigne Touba la ndax bërëb yi kat mel na ni kenn du dëkk ci bërëb wala nga fonk ko ba mu jaral la boo wàccee liggéey ñu denc la ci bërëb boobu kon Serigne bi muy tànn Brescia am na lu tax du jëmmi dëkk bee tax waaye mbooloo mi fa naroon a dajale ak lem leen jubloo liggéeyloo mboolem ñi fa nekk itam ñu gis ne kon Serigne bi moo leen fa dajale ci coobareem am lu mu leen nam ma wane ci biir liggéey bii te loola dafa fiddli ko tey ji mu mel ni oto juuñoo buñ ko amee fii ci réew mi am ko Brescia ku gàtt xel da ngay yaakaar ni waa Brescia dafay noppale ci ñoom rek ñëpp di leen fekk si waaye coono yi ñu daj tey ba yegg si fii duñ ko daj ba dem ci bërëb bi ñuy defee oto juuño bi ndax duñ jël mukk fukki kaar di jëm ci bërëb bi ñuy defee oto juuño bi loola li muy tegtale mooy oto juuño bi bu ko sëriñ bi tànnoon fenn danañ ci ànd ak sëriñ bi ci ab tànnam kon loola ay kàddu cant la yoo xamante ni sëriñ Dame waxoon ne nañ ko ubbee sant leen ko bu baax a baax ne jëf ji kenn mënta neex baat wala nga mën a soññe ba oo mbooloo ni leen damaa bëgg ñu dem bërëb ne leen fukki kaar laa bëgg am ko kon li tax ngeen ñëw xam nañ ne jëmmi Serigne Touba la Serigne Touba rek ngeen di damantal ci jotaay bi waaye du jiwriñ ju mën a soññ wala koo xamante ni dafa neex baat bay wax Serigne Touba mi ngeen di ut si fii nag yàlla nañ ko bokk am jéego yi tax ngeen jug itam ngir yaatal te sunu borom moo ko santaane ci alxuraan sëriñ bi digale ko sëriñ Mourtala mi nga xamante ni sëriñ bee ko yaatal loo ab liggéeyam ci diaspora bi doon ko soññee mu mel ni jafe na lool waaye mel na ni nii ngeen def de ñëw bu ngeen ko bàyyiwul bu soobee yàlla ñëpp danañ dajaloo ci benn kàddu danañ dajaloo ci benn doxin bu soobee yàlla kon yàlla na jotaay bii doon tàmbali yaatal bu barkeel ba tasaaru ci réew mi ak diaspora bépp ba lépp doon far doon benn ñoo ngi koy ñaan yàlla bu baax jëf ji nag fi mu ñu toll neexut a xam dañ ko doon ubbilee sëñ Dame rek ngir moom dana ci dellusi bu baax a baax bu soobee yàlla waaye nag bu doon am na soññee ñun ñii ne fi ñu wuyu si ñii fi wuyu si jugee Brescia indi fukki kaar di oote bés bu ñëwagul loola du ay wax oowuñ ci ay wax dañoo jëf kuy
oote nag jëf-jëf ju toll nii ku koy wuy da ngaa war a jëf ju ni toll wala ju ko raw kon junj doy na borom xel nañu waajal bu baax a baax ci liñ ñuy oo lu ñu fi indi ci ay kaar buñ ko mënee ñaar ci loola sax ñu waajal ko ku daan demee benn kaar benn dëkk bu ndaw na fexe am ñaari kaar ku daan am ñaari kaar na fexe am ñeent ngir lii ñuy oo ñoom dañoo wuy si ngir jëmmi Serigne Touba nañu dem ca 8 oto juño bi ngir jëmmi Serigne Touba yaakaar naa ne danañ fa dee ak Serigne Touba bu soobee yàlla jërë ngeen jëf. ani lañ ko tee bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara bu baax di leen baal aq di leen balu aq di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay bu sell bi di ñaanal Cheikh Sidil Maxtaar mu yàgg fi te wér lool ak donga yëpp di ñaanal ay jëwriyam Serigne Mountakha Serigne Bassirou ñoom ñëpp ñu bokk fi yàgg te wér ak njabootu Serigne Touba gépp di ñaanal suñ ciru bopp Serigne Maam Mor moom Cheikh Mouhamadou Mourtala mu yàgg fi lool te wér ndax moom la sëñ bi tànn teg ko fi suñ kanam bépp taalibe bépp murit bu nekk ci biti Serigne Maam Mor moom la Serigne bi teg ci sa kanam muy si jëwrin kon nag jataay bii bu amee dana jaadu dana yell ñu fàttaliku bu baax a baax te ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te wér ba jéego yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtala tàmbali woon na ko fi teg ko ci loxoom teg ko ci suñuy loxo suñ borom kàttanal ko ba mu eggale ko fu kawe njortam barke borom Touba. ñoo ngi ziyaare kilifa yi fi teew yëpp di jiital ci ziyaar bi Serigne Maam Cheikh Anta moom Cheikh Mouhamadou Mourtala di nuyu bu baax Serigne Fallou Mbacké imam ak kilifa yi fi nekk yëpp bàyyiwuñu kenn xëy na mënuñoo teewlu turu ñëpp waaye buñ ci tuddee ñooñu rek dana ñu yem waaye daal ñoo ngi ziyaar ñëpp di leen sant bu baax di am mbégte ci seen teewaay fii ànd ak ñun liggéey bi ginnaaw loolu ñoo ngi ziyaar bu baax a baax jamaaya Brescia liñ leen ameel ci siyaar ak i cant ak i ngërëm suñ làmmiñ def cee lott lool ndax suñ xol dafa sedd bu baax ci jëf ju réy ji nga xam ne jëf nañ ko taxawaay bu réy bii nga xam ne am nañ ko ak njàmbaar gi nga xam ne am nañ ko ba bis bu toll nii ku ko yàlla suñ borom teg ci sa loxo ci barkeb sëriñ bi nga am dëgër ak njàmbaar ak ñeme bu day ni génnee ko sëb dëkk yóbbu ko feneen loolu ak taalibe dëgg lay wone ak njàmbaar dëgg lay wone bëgg a boole taalibe sëriñ bi loolu lay wone jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite jamaaya Brescia dégg nañ bu baax a baax fa Serigne Mountakha Mbacké di waxee Serigne Sidil Maxtaar fi muy waxee nga xam ne li ko ñor mooy ñëpp jullit ñëpp àndandoo nekk benn te mbay ci sa wewu tànk kon ñoom dégg nañ fi Serigne bi waxee bu baax a baax yàlla na suñ borom dëgëral leen yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala dolli seen kàttan yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala dëgëral leen bu baax a baax ñoo ngi nuyu bu baax a baax tamit borom xam-xam yi nga xam ne teew nañ fi bu baax Serigne Fallou Bousso Tamba di suñu wóllëre di wóllëre taalibe yëpp ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax a baax tamit conseil bi nga xam ne ñëw na fi di am mbégte di ko sant bu baax te xam ne siggil nañu bu baax a baax su fekkee woote nañ bis bu mel nii mu dagg ay yitteem yëpp ñëw ak xat-xat yi mu nekk kon sant nañ ko bu baax a baax am nañ ci mbégte bu baax te siggal nañu ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala dolli koo dëgëral moom itam te eggaleel ko ay yéeneem barke borom Touba. kon ñu ngi sant jamaaya Brescia bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ak liggéey bi nga xam ne def nañ ko ba suñ borom dogal ñu indil ñu liggéey bis bu toll nii li nga xam ne moom lañ leen ameel ci ay cant niñ ko waxee rek suñ làmmiñ lott na lool ci tudd ko
waaye nag Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy jëf yal na leen fay lu kawe njort yal na leen fay lu kawe njort te jàppale ñu itam ba nga xam ne lii ñu indil taxawaay ba ca war ak jàpp ga ca war ak tontu la ca war suñ borom dañuy dimbali ba bañ mën koo eggale incha allahu taala. ñoo ngi sant bu baax a baax waa fédération Cheikh Ahmadou Bamba Touba Veneto bi nga xam ne ñoom itam seenu njàmbaar ak seenu taxawaay ak seenu melo ak seen bëgg boole taalibe yi moo tax bis bu mel nii ñu yelloo ko ba waa Brescia jox leen ko. kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ca jiital Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Cheikh Atta moom Maam Mor Borom Sam di ko sant bu baax di ko bégee te xam ne Veneto gi liñ fiy liggéey lépp yàlla dogal na ak njàmbaaram la ak laxasaayam ak takkoom ànd ak taalibe yëpp ba tax lu mel nii ñu mën koo sottal kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér barke Borom Touba. di ñaanal bu baax jëwriñ yi ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam Serigne Abdou Sarr Serigne Samba Gueye Serigne Sata sëñ Cheikhouna Kane sëñ Mame Balla Touré sëñ Fallou Dia ak sëñ Adama Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen organisé wu ak melo wi mel ba tax bis bi su ko waa Brescia xalaatee génne njëkk leen a xalaat ñoom. kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala dolli leen a dëgëral ba li ñu yéene ci liggéey bi ci liggéeyu sëriñ bi ñu mën koo eggale fu koy seen jot barke borom Touba. waaye bu ñu leen santee bu baax tamit cant gi day wëlbatikuwaat rek doon ab soññe ci ñoom ni nga xam ne noonu la ko sëñ Bamba Touré waxee léegi. ndax bis bu toll nii ku la ko jox la nga jàppoon ba tax ñu jox la ko war nga caa gën a jàppaat bu baax a baax war a gën a góorgóorlu bu baax a baax ba lu ëpp lii nga mën koo am. kon bis bi li muy rëy rëy ak cant yi li muy rëy rëy ci waa Veneto nañ jàpp ne ab tàmbali dong la waaye doonagu dara lu am solo ci li nga xam ne moo leen war. kon nag nañ maasewaat laxasaayiwaat góorgóorlu bu baax a baax gën a takku gën a dëgër gën a ñeme ci li nga xam ne moo nekk ci seen kanam responsabilité yi nga xam ne moo nekk ci seen kanam ci yar seenu njaboot ci taxawu leen yar seeni soxna ci taxawu leen ak liggéeyu Serigne Touba bi tege ci seen mbagg ñu war koo eggale fu sori nañ góorgóorlu taxawaat ñeme lool ba li nga xam ne nii moom lañ defagun ñu gis ne du dara ci li nga xam ne moo nekk ci seen kanam barkeb Serigne Touba. ñi ngi sant daayira Maam Jaara yi fi teew ñoom ñëpp nga xam ne Veneto bi ak lu ko génn ñoom ñëpp teew nañ fi ak seen teewaay bu rafet nga xam ne bis bi su taaroo bu mel nii seen loxo daf cee nekk te am ci doole bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal suñ borom dëgëral leen te barkeel seenu dund seenu njaboot ba def ci yéen barkeb Soxna Jaara def ko ci seenu njaboot ba li ngeen yéene liggéey seenu njaboot lépp suñ borom jàppandi leen ko barke borom Touba. gis nañ seen taxawaay xam nañ ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ginnaaw loolu ñoo ngi sant mboolem daayira yi nga xam ne teew nañ fi te teew fi teewaay bu rafet nga xam ne taxawaay bi waa Brescia am moom lañ am ñoom itam taxawaay bi waa Veneto am ñoom lañ am ñoom itam ca wet yañ féete ba yëg loolu mu ñor leen liggéeyu sëriñ bi ñor leen ba ñu dagg seen yitte ñoom ñëpp ñëw. ñu ngi leen di sant bu baax de xam ne yëg nañ seenu teewaay te gis nañ leen waa Xidmatul Xadim Touba Treviso ñëw nañ fi ci seen njiit Serigne Khadim Ndiaye ànd ak Serigne Abdoulaye Diaw ak Serigne Jibril Seck ca Pasarella ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ikramu Rabbi Touba Castelfranco Serigne Abdou Silla ñoom ñëpp ñu ngi fi Serigne Abdou Fall Ravenna ñëw na ànd ak mbooloo ak seen délégation gis nañ leen ñu ngi leen sant bu baax a baax. Serigne Khadim Sill ak Serigne Fallou Bey Touba Trento ak Serigne Cheikh Fall ñoom ñëpp gis nañ leen teew nañ fi ñu ngi leen di sant bu baax a baax. di ñaan suñ borom dolli leen a taxaw ñoom ñëpp barkeel seenub dund barkeel seenub liggéey eggale yéene yëpp barke borom Touba. ginnaaw loolu nag mbokk yi bis bu toll nii dafa am sabab dafa am loo xam ne moo tax bis bi am loolu nag lañ war a dellusiwaat ñun ñëpp
bàyyi ci xel bu baax a baax. technicien yi kon son bi nekk ñu sottofondo ñu dindi ñu tolleel ñu dindi ko waaw ñu sottofondo jërëjëf. kon bis bu toll nii dajewuñ fi noonu rek ngir feetu wala ngir daje nii rek mu jeex déedéet waaye bis bi dafa am sabab son bi dañul de. allo dafa am sottofondo benn sikar buy génn jërëjëf. waaw kon bis bi dañ fee daje ngir fàttaliku jàmbaari lislaam Cheikh Mouhamadou Mourtala ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la def fii ci bitim réew. lépp loo xam ne lislaam am na ko bitim réew lépp loo xam ne yoonu murit am na ko bitim réew nañ ko sant Cheikh Mouhamadou Mourtala ci moom la jaare tawfiix yooyu ak xéewal yooyu ci moom la jaare kon nag dana jaadu dana yell mbokki taalibe yëpp daje fi ci bis bii tey di ko fàttaliku di ko ñaanal loolu lu ñu war a dëkkeele saa su ne kon benn bis rek tuuti na ci waaye nag am na yeneen bis yu ñu fiy def te doon na koo xam ne mënuñ koo fàtte mukk te kenn du ko fàtte ba abadan kon nag bis bii dafa war a doon loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel taalibe yëpp ci réew mi yëpp di ko bàyyi xel xam ne 25 avril saa bu ñëwatee bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtala moo ko jagoo moom la ñuy daje di ko fàttaliku di ko ñaanal di ko defaale tam waajtaayu 8 juin kon loolu benn sabab la ci sabab bis bii beneen sabab ba ca tege tam mooy mbokk yëpp war a bàyyi xel jëmmi bis boobu di 8 juin di bisu lislaam di bisu yoon wi di bis boo xam ne du kenn ci nun moo ko lijjanti du kenn ci nun moo ko dox moo ko toppatoo ba bis boobu am waaye Cheikh Mouhamadou Mourtala ci boppam moo xam la tax bis bi war a am mu topp ko di ko jaar fa mu ko war a jaar ba bis bi am di mbirum biir moo xam ne umb nañu nun xamuñu ko moom dong moo ko xam toppatoo ko nag ba mu sotti mu teg ko ci suñuy loxo bàyyeenu ko kon day bis boo xam ne sunu bis la nun ñëpp ñoo ci war a jàpp ko nan ko war a jàppee di ko bàyyi xel nañ ko war a bàyyi xel amul benn bis boo xam ne war naa tegu ci kaw bis boobu mboolem bis yi nga xam ne ñoo ko fiy def di ko fi defal suñ bopp suñuy bisi bopp la waaye bis boobu mooy bis bi nga xam ne Serigne Touba ci boppam moo ko fi defal boppam bàyyee ko fi murid yi kon nag loolu nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp ba nga xam ne bis boobu saa su jubleetee bu mu doon bisub Brescia bu mu doon bisub Veneto bu mu doon bisub kenn na doon bisub murid yëpp doon bisub jullit yëpp ñenn ñun ñëpp ñu bokk ko waajtaay wa ca war bokk ko taxawu ba ñi joxe woon bis bi xam ne ñiñ ko joxoon xam nañ ko te jàpp nañ ko te fonk nañ ko buñ ci jógee nag beneen bis lu ñuy def ñu door koo def te jàpp ko ak fonk ko danañ jox jàpp ndal ci yeneen bis yi nga xam ne ñu ngi koy def kon nag nañ tàmbalee fi nga xam ne fi lañ war a tàmbalee bokk na ci sabab bis bi itam waa Touba Veneto dañoo fas ci bis bi fédération nationale Touba Italie juddoo fi muy doon mbir mu rëy mbir mu am solo moo xam ne yàgg nañ koo wax di ko yàgg xalaat di ci dox ko wax di ci def ay ndaje waaye nag ba léegi lañ ci bëgg amaguñ ko te mooy sotteegul te dafa war a sotti nag li ñu Sëriñ Touba jàppandal ci am xel ak xam-xam ak doole joxuñu ko woon rek ngir ñu nar koo jeexal ci ay màggal ak cant ki gàmmoog yeneen ak yeneen waaye dafa am liggéey bu rëy rëy boo xam ne mën nañ ko bu wér kattanul zahir ak baatin moom la Sëriñ Touba def ci nun te ba fii ñu taxaw utiliser guñ ko jariñoo guñ ko lu bare bare lañ mën a liggéey lu rëy rëy lañ mën a liggéey ci suñu dëkk bu sell bee lu rëy rëy lu bare bare lañ mën a liggéeyee lislaam fii ñu nekk te ba léegi nag kattan loolu sëriñ bi jox ñu ko ñu ngi koy jëfandikoo rek ci togg ko lekk di màggal ak gàmmoo ko cant ak nangam rek foofu rek la ñuy jeexal suñu doole te li nga xam ne nii moom lañ war a liggéey moom lañ war a def ba léegi defaguñ ko kon mbokk yi
dafa jot sëkk ñu delloo si waat suñuy xel delloo si waat suñuy xalaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu jox li ñu sëriñ bi jox nañ xam lu mu doon ñu utiliser ko ñu jëfandikoo fañ ko war a jëfandikoo. jot na sëkk ñu bàyyi ñu delloo si waat suñuy xel kilifa yi fi nekk jëwriñu daayira yi mbokk taalibe yi jot na sëkk ñu xam ne suñ doole yii dañ ko war a boole ngir li tax sëriñ bi jox ñu ko ñu mañ ko cee def. ñoo ngi jéggalu bu baax li nekk ci suñ xol ak yéene pour ñu wax ko rëy na lool waaye temps bi ni mu demee la kon ñoo ngi balu ak bu baax a baax di yem fii lépp loo xam ne des na ci kàddu yi ci nuyoo yi ñu waroon a nuyoo ak ziyaar yi képp koo xam ne suñ kàddu ñëwul ci yow xëy na suñ xel moo toll noonu rek waaye ñoo ngi jéggalu bu baax a baax yeneen jëwriñ yi ci kanam danañ eggale yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Dame Mbaye yaakaar naa ne li sëñ Dame jeexale léegi discours bi yëpp mënoon nañ koo bind boole ko ak poster bi ñu doon jaay léegi fu ñu dem yóbbu ko fa ndax il est temps ñu daje bokk ndey bokk bàyyi booloo liggéeyal Serigne Touba mbooloom Serigne Touba mi lu ñu mënul amul organisé ko rek moo des kon sëñ Dame jërëjëf yàlla guddal fan wi wax ji rafet na tegu na ci aw yoon Serigne Sidi Mbacke yaaram nu ngi lay jox sama ci waay di la ziar bu baax moom Serigne Abdou Serigne borom Dar Rahman borom jën ak jor ndox ñu ngi lay ziar bu baax bu dégg ba tey suba ngoon yaakaar bi Serigne Touba yi yàlla guddal sa fan nu ngi leen di fàttali ne mbokkum taalibe di sunu Serigne di Serigne Mame Mor moom Serigne Koso dafa wàcc liggéey ñu ngi koy sàkkul ñaan fu waay nekk sunu borom te xaari ko aljanna Serigne Mahmadan Koso sunu borom xaari ko aljanna wane ko maam di Cheikhna Ahmadul Khadim nu ngi leen di fàttali tamit bis bu am solo muy alxames le 30 avril xam ngeen ne Cheikh Sidil Muxtaar ci kaddu le prophète du Mouride Sadiq muy Cheikh Mountakha muy Cheikh Mouhamadoul Bassir joxe na ndigal fu ko Serigne Touba nekk fu ab daayira nekk ñu dajaloo jàng alquraanu karim bu ñu am ko Serigne Touba amuñu daal ñu dajaloo fu ñu mën a daje jàng alquraanu karim seen kem kattan jar na daw ay kilomètres fekk ji ko ngir ñu tuubale ko suñu borom sant ko delloo ko njukkal te ñaan ko ci xewal yi kon ñu ngi koy yaatal ci mbokk taalibe bi yëpp te di leen ko fàttali bu baax. poster bi nga xam ne ñëw na léegi muy sarax muy itinéraire di jaar-jaaru jàmbaari islam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tuuti mbéy Fatak Fatou Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jàmbaari islam marché Ocass Cheikh Abdoul Ahad université Touba Cheikh Abdoul Ahad kër mag moom Cheikh Abdoul Ahad jumaa yi Touba yokk ba Cheikh Abdoul Ahad bibliothèque ba mu defal ba Sëriñ Touba ne woon jaawatalax bi kitaab yi laa dogal jannatuhu Sëriñ Bamba ñëw na jëm Cheikh Abdoul Ahad mu tëkkaloog alxuraan ba ilaa yawmi diini Cheikh Abdoul Ahad tabaxal alxuraan kër suñu borom dëkkale koog moom poster bi ñu doon jaay léegi mooy dund ak liggéey Cheikh Abdoul Ahad li mu liggéey Sëriñ Touba bi mu toogee xalifa wuutu magam ju baax ja Cheikh Mamadou Fadal ba ni mu demee aljanna Cheikh Abdoul Khadir wuute 5 euros rek la bala ngaa génn fi jënd ko carte téléphone maa nga jënd ko gars yi gratuit ci dañ ko jox Serigne Touba ndax Cheikh Abdoul Ahad kat mooy parrain 8 juin